waaye sama loxo bi ngay mar bàyyi waay yow gis nga nag xoolal marum loxo gi laa bëgg xanaa loxo bi daa saf suukar wallaay yàlla bu la cat coob xontu la ba heure bi kenn ku nekk bëgg a génn naan xaru jóob bi xaru jóob dootul génn fii ngay toog waaw ma lay xontu bu baax lépp lu ma am rek ma def ko si yow jaral nga ma ko ndax maa la xóot maa la toppatoo ba ngay xale ba léegi wax naa dëgg wala waxuma dëgg waxal ah ñaw xam yow doo xam nga li may wax xam nga li may wax de waaw kay ñoom ñii ñëpp ah iñaan lañ laa sang rek jékki-jékki ba kër gi rek soxal rek iñaan waaye billaay dinañ xam ne rama kaay kaay ñëwal rek dama la soxla ñëwal bitig bala jarul ngay dem bitig ñëwal tey dama leen soxla damaa bëgg tey ñu def réunion de famille réunion lu xew réunion de famille dama leen soxla ana xale yi xale ñu ngi nelaw yeewooguñu ñu ngi lan ñu ngi nelaw Rama Thiam nelaw ba midi nga yaakaar loolu succès la ay xale lañu ay xale lañu Rama Thiam looloo fii jeex tey kër gi dinaa ko lijjanti ba mun a coj fii kenn dootu fi nelaw bu ay midi sooba yàlla waaye yéen mbaa waaru leen lu xew ni dafay kan ngay saaga man ngay saaga dama doon gént da nga doon gént jamais c'est déggoo saaga gi Diop même su fekkee saaga am na nit ku baax day am savoir vivre quoi ndax la Diop yow xel 1 xalaat 0 xel 1 xalaat 0 kër gi ngeen di bàyyi nelaw ba midi ma ne génn leen si biir dama leen soxla wax na dëgg waay maa ngi doon dem bii pay faïence wàcc ci aéroport bi di dox ci biir faïence ci biir pay papa nga ñëw yëg tàpp ma ne xam nga ne sa nday sotti lu ko ndox ngay génn bay dem aéroport nga naan dama doon génn di dem Paris buuse woo maître ma ne si biti ngeen génn laax dama leen soxla génn leen kër gi bés ni ko tey nelaw ba midi jeex na ci biti ma ne waay ma ne ci biti laa wax maka yow mu ma doon waaja yësëf waay Diop yaa tey na ma dama lay mbéj ngay macaron ndekete di nga am ta baay mu soxo yeeya jaami tey Diop da ngaa yeete nii yow ñëw leen ñu ngeen ñàkk jom nga yaakaar ay doom ni la leen yaree ñi tëdd di nelaw ba midi loolu nga yaakaar yoon la ñii ay xale lañu rek waaye ay xale lañu basi lan xale day góorgóorlu xale day jug di yitte xale day jug di nekk si en pleine forme waaye ay nelaw du ay forme tëdd nelaw rek ba certaine heure jaami tey man maag yow ànduñu dént bi ànduñu maag yow maa ngi doon dugg bii pay mais yow dama yaa bàyyi seen daay mën nañu defule la loolu da nga ñibbisiwaat parce que bu ñu àndoon duñu defule mukk si àddina waaw moo tax nga ñibbisiwaat waaye jaami tey Diop ñuy doxee dar xalaat dëggoo lu ma la wax waaw kii moom xel 1 xalaat 0 boo demee fi mu tooñ daya nettut ci bopp bi dafa am PSG pour yee ñu yet loolu donc moo tax mu yeeñu nii waaye nag inspiration instantanée ya am day bàyyi ba ñu dénn mu doog a xayaat yi mu ñuy wax non loolu Diop sañul loolu waaye Diop lan laa voilà pe yan ya dinaa leen ko wax non xam ngeen wax ji lan la waaw à partir d'aujourd'hui waaw man seen pap sol ngeen sama dàll mu jot leen damaa bëgg ngeen di xëy di lijjanti dépense di ko indi si biir kër gi moom ndax man mënutuma leen yor retraité naa waaw Diop yow Diop yi yan ya yow Diop xanaa yow danaa am ay jinne waaye ay yàpp waaye ay àndandoo waaye yan Diop yow danoo mu ca tàmm dem di déy di indi ci tëj yow yaa ñu tàmmay tëdd na yow ba midi bu ñu yeewoo añ loolu nag moo fi jeex tey ndax man mënutuma leen yéen di leen yor si biir kër gi di leen dundal mënutuma leen si dara mënutuma léegi li ma mën daal mooy di xont sama xar mi yéen nag boo leen bëree midi keng bool keng ngeen lijjantil ko seen bopp yow xar mi nga jur wala ñii nga jur waaw bonne question yaay parce que Diop man loolu jaaxal na ma trop man damaa xamul yàlla dafa wax la xadd karam naa banni Adama wala banni xar waaye banni xay Diop de banni xay yi moom ya to def moom ma ne
yàlla ba muy wax la xalamaa banne aadama dafa woon ay doomu aadama yu am jom yoo xam ne dañuy xarañ mën a di xëy di toppatoo seeni waajur waxul woon ay doomu aadama yoo xam dañuy tëdd nelaw xar mi moo ma leen gënal si banne waya waaye di Jóob ma yaaj ya waaw yow xay mi da xamoo fu mu juddoo xamoo fu mu yayoo waaw tattoo yaayam tama yaay nga tat waaw yow sama takk lu sa yoon man sa ndey maa ko takk yow xar mi lu sa yoon xar mi sax moo ma gënal sa ndey léegi mu jeex papa maa ko wax waaye di bu tuddi jotee dee nettat xay mi dee nettat xay mi ba tey loolu du sa wax dama ba tey bàyyi ma yaay bàyyi ma Diop nag ëppal nga fan yi moom nga ne dara ya yow xar mi ngay dóor nag Diop yow man pare bi moom muy dóor xar mi pare ngay dóor xar mi bu la bëgg la fenn pare ngay laal xar mi laa wax calme bu ko laajee bàyyi ma Diop calme xar mi boo ko laal moo ma la gënal fu boo ko laajee ma rey la boo laajee xar mi ma rey la papa ton yedd na xamoo loolu yegg na ma fa laa wax boo ko laajee ma rey la laa ki wax ne ku ma waxoon lii duma ko gëm moo way dëgg Thione Seck mi ne ku ma waxoon lii duma ko gëm moo wax dëgg man ku ma nowoon ay xara la gënal say doom kon duma ko mën a Thione Seck wayam la way wayam la way man sama dëgg laa nekk xar mi ma leen gënal kon nag waaw yow un point barre kër gi fi mu toll nekk fi xar moo fi gën nekk fi nit moo gën nekk fi nit maa ko wax xar mi laay xont maa ko wax tey maa ko wax ëllëg xar mi laay xontu ma leen papa ànd ak day xay mi dañ toy yatt changer sa langage boo koy yatt muy jeex boo toy yatt muy jeex yéen lekk ngeen ko de yéen marina ngeen xar mi te demagul de non Diop lii marina lii di xël bu ndaw rek xaloo bu ndaw bu sooba yàlla kii du jaar seen put kii faari doon xam sax nu mu mel man maa ko wax li ngeen di soxla iñaan ba bëgg a dee waa bis ñun tey bu ma yeewaat ay nayo bés ni ki tey kër gi kenn doon fi nelaw ba midi Diop kaay teemaa ne yow Diop kaay teemaa ne yow dugal nelaw Diop taxawal ci buntu bi dugal nelaw dama yëy mbëtt taxawal ci buntu maa ne taxaw naa ma ne taxaw naa ne yow doo ko fi nelawee doo ko fi nelawee la kër gi kenn doon fi rey na papa ja way sama ndey ay ku may dimbali waay la ilaha illallah tan mos nga paa bi tan mos nga paa bi mos nga paa bi de damita yan ya mos nga paa bi mos nga paa bi damita yan ya da ngaa mos paa bi yuta day ay tan yuta day lu ko dal yuta day ngan di bopp damita yaa ko mbëtt ni yaa mbëtt paa bi kan ma mbëkk paa bi Diop